asalaamaaleykum mbokk yi gannaaw yëngu-yëngu géej yi nga xam ne nee na meeku nañu ko démb ak bërki démb géej gi dal na nag dal na bu baax daanaka gànnax gi nga xam ne ñu ngi ko doon séntu jot naa jeex ci daanaka ci guddi démb gi le asamaan su dal lañ la ci àndal nag ak tàngaay goo xam ne dinañ wéy di ko nemmeeku ci biir dëkk bi waaye dana wéy di féex nag ci côte Sénégal bi rawatina Ndakaaru jëm bari Ndar buñ jàllee ci leeral xibaar yooyu le tàmbalee ko ci image satellite bi asamaan si dana wéy di leer ci gox yu bëri ci réew mi dana teewul nag danañ am ay niir yoo xam ne dina doxantu ci yenn gox réew mi bu ñu xoolee ci guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba danañ am ay niir yu doxantu ci yenn goxu réew mi rawatina diggante bëj gànnaar diggu dëkk bi jëm boori sow maanaam ci boori géej gi température yi nag dana dal bu baax bu ñu xoolee ngelaw li ñuy am muy ngelaw bëj gànnaar ak sow ngelaw gu jóge ci géej gi la loolee nag moo fi desandil seddaay bi ci yenn gox réew mi rawatina ci boori sow bi fukki degré juróom ñaar ca boori Ndar jëm nag ba ñaar fukki degré benn ci yenn goxu bëj saalum jëm nag ak diggu réew mi bu ñu xoolee boori penku niñ ko seetloo ci fan yi yëpp tàngaay la moo fay wéyandi rawatina ci bëccëg gi waaye itam guddi gi dañ ko fay am ñaar fukki degré juróom ñaar ca boori Tambacounda jàpp Kédougou ak boori Matam ñaar fukki degré juróom ca Bakel bu ñu xoolee nag ba ëllëg asamaan si dana wéy di leer danañ am tuuti niir yu doxantu waaye jant bi moo fi gën a fës ànd ak nag tàngaay bu ñu xoolee tàngaay bi ñu ngi koy nemmeeku ci biir dëkk bi foofee nga xam ne ngelaw penku lañ fay am ba Gànnaar ak penku muy ngelaw bu jugee diggante Mauritanie ak Mali foofee nag température yi dana dale ci fanweeri degré juróom ñeent jëm ba ñeent fukki degré ci diggu réew mi ñeent fukki degré tamit ci boori bëj Saalum ak boori penku diggante Kolda jàpp Kédougou ñeent fukki degré benn ci diggante Tambacounda jàpp Linguère bu boori Podor ñeent fukki degré ñett muy température yi gën a kawe dinañ ko nemmeeku ci boori Matam ak Bakel boori sowu dëkk bi foofee ngelaw bi jóge ci géej moo fiy desandi ba tax na température yi dana dal bu baax ñaar fukki degré ak ñeent ca boori Ndakaaru ñaar fukki degré ak juróom-ñett ca Mbuur ñaar fukki degré juróom-ñeent ca boori Ndar fanweeri degré benn ca Thiès fanweeri degré juróom-ñett ca fanweeri degré ñett ca boori Ziguinchor maanaam ci tënk rek tàngaay bi niñ ko nemmeekoo ci biir dëkk bi moo fi desandi température yoo xam ne dana weesu ñeent fukki degré ci gox yu bëri ci diggante diggu dëkk bi jàpp bëj Saalum ak penku foofee tàngaay bi moo fay gën a tar waaye bu ñu nee ba boori sow asamaan si daanaka jaww ji dana dal température yi dana dal tamit muy température yoo xam ne dana du weesu fanweeri degré ci diggante Ndakaaru jàpp Mbuur ak boori Ndar mbokk yi lii moo doon xibaar yi nag ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf